maanaam spermatozoïde yi nga xam ne dafa nekk jigéen. laata muy jógee ci di raam di dem. mooy gën a yeex. parce que ñoom ñoo gën a résistant. bu dee yu góor yi ñoom ñoo gën a gaaw a dee mais ñoo gën a gaaw. ah ok bu ñuy dem ci ovule bi. ci ovule bi d'accord waaw bu ñu dem ci ovule bi ñoom ñooy gën a yeex. ñooy gën a gaaw mais ñoo gën a gaaw a dee. ok moo tax sax foofu. am na feebar yoo xam ne man par exemple bëri na ñoo xam ne su ma dee faj danaa xam ne ñii bu ñu wéree seen doom góor lay doon wala jigéen. da am feebar yoo xam ne ni boo ko fajee. ndax am na ñoo xam ne tey problème mooy sperme buy gaaw a dee. lañ am. ci góor gi wala ci jigéen gi. ci góor gi. ok am ñoo xamante ne ni sperme bu yéex lañ am. loolu du doon ay feebar mais naturel lay doon ci doomu naturel am ñoo xam ne